li sabab ñu rey Sénégalais bi tudd Ngagne Mbaye ci Brésil niki démb police dañu wàcc pour def benn rafle ci bépp installation commerce boo xam ni légalul mais dafa mel ni jeune Sénégalais bi ndeysaan yal na ko yàlla yërëm fàtte na ni nekkul Sénégal ci façon bi mu assuré digganteem ak policiers yi nga xam ni ñoo doon def ramasse bi foofee ci Brésil yéen a gisal seen bopp vidéo bi question bi mooy est-ce que benn étranger bu nekk fii ci Sénégal am na courage pour assurer comme ni digganteem ak police sénégalaise bu fekkoon woon ni dañu bëgg indiwaat ordre nee naa leen sujet bu xaw a difficile lay doon parce que suñu mbokk la suñu compatriote la wala assassiné au Brésil mu metti lool wax dëgg yàlla kenn mënu ci joxe sa xalaat ni nga ko war a joxe ndax bàyyi xel ay mbokkam ndax bàyyi xel njabootam yi nga xam ne duñ jot ci xibaar lu dul rey nañu seen doom dama jàpp ni fokk ñu dégluwaat kàddu yi Ousmane Sonko yi pour gën a mën a comprendre lan moo war a doon ndawu Sénégal fii ci Sénégal ak bu nekkee bitim réew. ndax ñun ñëpp d'accord nañ ni réew mi commencé ko ci man nii am nañu problème de discipline suñuy teg si mu toll nii service militaire obligatoire moo ci nekk état bi moo amagul moyen yi mu mun a yóbbu ñëpp service militaire waaye war nañu mun a réfléchir ci ay créneaux ñuy yaatalee service militaire bi avec des formules yoo xam ne peut-être ñii ñetti weer ñii juróomi weer ñii mais kenn ku nekk jaar fa ñu defar waat ci li nga xam ne mooy citoyenneté mooy discipline mooy organisation loolu am na ci solo parce que réew nag discipline moo koy defar de lu ma neex wax lu ma neex def ku ma neex taxaw musul defar réew te loolu jarul ñuy xeex pour régler ko mais kenn ku nekk na xoolaat boppam defaru service militaire mënul ñàkk parce que li muy def ci yow du dong nga dëgër du dong nga am courage du dong nga yaru waaye dina tabax sa comportement comme ni mu ko waxee am réew mënuñu ko tabax lu dul ni dañu sellal jikko yi doxalin yi comportement yi am na lu am fii Sénégal wax dëgg yàlla kenn mënu ko nangu ci benn réew wax naa leen sujet bi day jafe ci man lool parce que pour nga traité ko dëggantaan njaay wax li nga bëgg a wax tiit naa lool agressé mbokki xale bi nga xam ni nii la mujjee police brésilienne dañu ko mujj rey comme ni ngeen gisee image bi mu doon lu metti lool bi ñu entamé rafle bi dafa jël yatam dóor police yi ba ñu daw mu dàq leen ñu koy filmer au lieu mu bàyyi njaay mi continuer ak chariot bi li ci nekkoon diis na ba mënut a daw ak moom liñ ci mën a jàng mooy war nga nangoo ñàkk lépp loo xam ne danga ko moom ngir sauver sa bakkan war nga nangoo coopérer ak waa police bu fekkee da nga desee nekk ci yoon boo nekkee ci yoon même coopérer ak ñoom ndax après dañu lay bàyyi nga dem war nga am comportement boo génni ndax sa aada dëkk sa aada réew seen jikko seen doxalin seen melokaan ni mu valable Sénégal du noonu la valable fépp beneen bi ci des alal jooju est-ce que bàyyi woon ko gënul ngir mën a daw ni ay nattangoom lan moo war a doon réaction waa police bu leen dóoree duuma leen humilier leen ba noppi taxaw jàkkaarloo ak ñoom ñu ñëw teg ko loxo qu'est-ce qui va se passer ce qui s'est passé un peu mal placé parce que li ma sentir pour wax ko ci ni ñu war a defaree suñu jikko ñun ndawi Sénégal yi bu ñu nekkee Sénégal ak bu ñu nekkee à l'étranger anam gi ñu war a liggéey de façon légale anam gi ñu war a amee intelligence pour sauver suñu dund sauver suñu nekkin respecter loi respecter réew bu mu mën di doon ak ña fa nekk respecter ba ci suñu réew ak suñu ay forces de l'ordre loolu dafa nekk ngànnaay ak outil bi nga xam ni moo ñu dimbali di ñu accompagner ci fépp fu ñu mën di nekk moo xam Sénégal moo xam bitim réew
manque d'intelligence boobu nag dafay impacter suñu dund ak fu ñu mën di dem rigueur boobu aussi daf ñuy laal ak fu ñu mën di dem indiscipline aussi daf ñuy gagné ak fu ñu mën di dem te dafay bari lool ay conséquences ci suñu dund alors foofu laa ci mën a yam parce que li ma ci xalaat bari na lool liñ ci mën a comparer teg ko ci nit ki war a dundin wu sell ci àdduna tegu ci xam-xam bari na lool mais dafay metti parce que nit moo dee ki dee dañu ko rey ki ñu rey sénégalais la daf fi bàyyi ay mbokk xëy na sax am na doom ak jabar kon kenn mënut a commenter dara ginnaawam parce que vous respectez les mémoires des morts loolu rek moo ñu tënk ci biir vidéo nga xam ne tey ci lañu bëggoon vraiment largement commenter ko mais dëgg-dëgg du yomb lan moo war a doon taxawaay suñu autorité yi tey war nañu saa su nekk di nemmeeku sénégalais yi nekk à l'étranger ambassadeur ya fa nekk di def ak ñoom ay rencontre di leen conseiller di leen orienter di waxtaan ak ñoom ci lan moo valable ci dëkk ba ak lan moo fa valableul lan moo fa jaadu ak lan moo fa jaaduwul nan ngeen war a comporter woo fii ngeen nekk da ngeen di bàyyi ay njaboot war leen a fekki bu leen def nii bu leen def nii am na ay ndaw yu dañu soxlawaat ñu taxawul leen ñu jubbanti leen ñu encadrer ñu leen di yee ci saa su nekk bu ñu nekkee Sénégal ak bu ñu nekkee à l'étranger surtout à l'étranger dee leen xool sénégalais yi fi ñuy nekk ngeen di waxtaan ak ñoom fan yii la passé benn sénégalais rey na benn sénégalais Maroc ndax lan jalousie le sénégalais yu bëri yu ñu jokkool yu nekk ci Casa wax ni rek mooy li ka sabab ay sénégalais yu bëri nekk ci ay kaso à l'étranger ay sénégalais yu bëri ñàkk seen xel léegi ni may waxee ak yéen maa ngi jot benn image wala benn audio bu ñu ma yónnee benn sénégalais bu tudd Abdoul Aziz Diop papaam tudd Moussa Diop yaayam tudd Ami Sarr dafa faatu ci Espagne mu ngi judd 1966 ba léegi bi ñu xoolee répertoire téléphone am gisuñu ci benn numéro sénégalais bu ñu mën a woo ba tax na xamuñu kenn ku ñu mën a jokkool pour wax ko ne sa mbokk faatu na même bu ñu noppee pour indi ab néewam xamuñ ci yéen loxo lañu koy teg parce que mënuñoo jot benn mbokkam parce que numéro amul benn numéro téléphone waa Sénégal c'est un problème donc suñu diplomatie yi dañu gën a tengalaat seen liggéey dañu gën di nemmeekuwaat doomu Sénégal yi di leen yee di leen xelal di leen dankaafu di leen wax ni ñu war a nekke di war a doon seen comportement policier kenn du ko affronter kenn du ko dóor policier da ngay coopérer ak moom boo nekkul ci dëgg nga jël sanction affronter ko parce que mu àdduna ñu ànd boo nekkee ci dëgg itam daf lay bàyyi nga dem bu leen fàtte nii gis nga sanction bi ñu teg pour ki nekkul ci dëgg sanction lañu koy woowee mais jàpp naa ni sanction plus orientation parce que après sanction bi di nga am al nadama muy rëccu ni xëy na dootuma ko defaat xëy na bu ma ci yeggaatee dinaa ajuré waat comme nii xëy na bu ma ci yeggaatee du ma doxale nii ma doxale woon kon sanction bu ñu ko sax bañ même boo nekkul ci dëgg nangul force de l'ordre bi mu sanctionné la nangul justice sanctionné la boo nekkee ci dëgg nag day gën a neex da ngay coopérer ak ñoom mais policier kenn du ko dóor kenn du xeex ak moom ci mbedd surtout bu fekkee dañu nekk ay opération de déguerpissement ci ñi nga xam ni dañu def installation yu commerce illégal am na lu mu laaj jafe na loolu pour ñu commenter ko dafa diis yan bi wax dëgg yàlla parce que doomu Sénégal la en tout cas ñu ngi koy jàll ay mbokkam faatu gi metti nañu lool diis na lool ci ñun déebu bi risque na soo mu woyul moo tuur ak ay rêve yoo xam dafa brisé wu quoi dëgg yàlla espoir yu brisé wu metti na trop ñu ngi koy jàll ay mbokkam te di ko mettitlu mais di ci ñaax yeneen doomu Sénégal yi di ñu xool seen comportement à l'étranger ngir mën a liggéey ñibbi si waat fekk si seen njaboot ci jàmm suñu kilifa yi aussi ñuy xalaat ñu jël ci ay matuwaay pour gën a ñaax ndaw ñi mais surtout ñu jox gëdd kàddu yi Ousmane Sonko muy service militaire moom lu mënul ñàkk la parce que li ñu fay jàng dina am jëf yoo xam ni dootoo permettre sa bopp di ko def jàngi jëf bokki